waaw moo tax nun nu yàgg ci daara lan yàlla xam na ko wallaay du nu gan ci daara nag bu dul woon Maodo it di ñeneen waaw te sëñ Babacar daan na tooñ Sokhna Astou Kane nee na ku mu la ni gëm na ko ku dul Sidi Hadj Malick daf lay nax waaw te loolu noonu xam nañ ko ci moom ndeysaan ci suñu élection PSS ya te ñu génne résultat yi jaaduwul ku jóge ci ñëw di ma seetsi fekk justement ngi defar ataaya mu ne alhamdulillah dama def noonu dina la metti ma di lee wax loo xam ni tooñ nga ma ndax bëgguma ko woon wax te ëllëg ñëwul te yaa ngi may forcé ba di ko wax tey te moo di doom bu am jom nga bëgguma ko woon wax nag dama ko bëggoon denc rek waaw waaye fii tabarkalla li nu yare mooy lu nit ñi mës a jëm ci farata jëm nañu ci te it sunu chance moo doon bu dee ci daara ji lu la ci lënt boo dajeek Serigne Alioune Gueye mu wax la ko boo dajeek Serigne Moussa Niang mu wax la ko soo dajeek Serigne Cheybatu mu wax la ko ci mbedd mi daal koo dajal mu gàgganti la te ca biir ba lañ koy jël bi ñu duggee ci politique lu problème garaaw lu situation garaaw boo dajeek Boissé Palan mu réglé ko boo dajeek André Guillabert mu réglé ko boo dajeek Ibrahima Sarr mu réglé ko boo dajeek Ousmane Ngom mu réglé ko du soxla ngay dem ca Senghor mbaa ngay dem ca Mamadou Diaw walla Lamine Gueye koo dajal rekk mu réglé ko yàlla barkeel daara barkeel politique léegi nag xawma lu xew waaw léegi nag xawma lu xew xam naa yàlla daal lu ko neex mu def